asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi ñëw tey incha allah beneen yoon di leen nuyu di leen ziar di ñaanal ñëpp jàmm di sàkku si yéen itam ngeen ñaan nañu ndax ñaan moom day valable si ñëpp waaw ndaxte am na ñu fi nekk ñoo xam ne maanaam ay ñaanu xaas lay yor xam naa ko ay borom xam-xam a ngi fi ay nit ñu baax a ngi fi nit sax mën nga nekk nit koo xam ne sax macha allah yàlla am na lu mu def si yow te doo ko xam yàlla moo bindee doomu aadama noonu moo tax ñu ngi tàllal loxo yi di leen di ñaan ngeen ñaanaluñu ñun tam ñu ngi leen di ñaanal bu baax yàlla defal ñu jàmm defal ñu salaam fajoñ suñu aaju yëpp si jaar ak si baat yi incha allah. waaw tey nag damaa ñëw indi leen secret bu am solo lool bu jëm si wàllu ñi nga xam ne dañoo bëgg a sëy mu jafe maanaam suñu mbokku suñu xarit yi suñu rakk yi suñu mag yi suñu ay frère waaw bari na fi daal ñoo xam ne wax dëgg bëgg nañoo sëy surtout jigéen ñi waaye mu xaw a jafe yenn saa yi am lu la tënk yenn saa yi mu nekk ay seytaan wala yenn saa yi mu nekk ay cat lu mu mënti doon daal incha allah ñu ñëw nag fas yéene pour dimbalante ak yéen si loolu muy secret bu am solo lool mais ñetti secret mu gën ma dégloo fii ba vidéo bi di jeex incha allah daan expliquer ñetti secret yëpp te ku ko def incha allahu rabbi xanaa nga rejeté boo rejeté wul moom incha allahu taala moom da nga gis daal ay demande daal ba sonn da nga gis ay demande ba sonn waaw ngeen bañ a rejeté rek waaw wala ngeen di xool bu baax rek waaw ngeen xool bu baax ndax sëy moo du benn fan du ñaari fan jaaro yi ngeen di gis itam comme li ma leen ko waxee woon démb rek mi ngi nii ku ko soxla dañ koy liggéey si boo amee surtout boo amee sa jëkkër wala sa jabar wala ki nga bëgganteel ñu liggéey ko si seen ay tour comme ça seen diggante mbëggeel bi dafa gën a nekk incha allah waaw kon ñu ngi sàkku ngeen gën di wéy di abonné rek di partage vidéo yi pour gën a tasaare xam-xam bi ñëpp mën see jot ndaxte am na ñoo xamante ne nii ñu ngi ko bëgg a jot waaye amuñ occasion bi pour mën a accéder si chaîne bi pour mën a def yi kon nag dee leen ko partage mi gën a yaatu incha allah secret bii ngeen di gis nii danaa ci ñëwaat si kanam tuuti incha allah bu am solo la. waaye bii nii lay commencé pour expliquer leen ko bii ba nga ko gisee mooy suratul fatiha mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata mustaqim sirata lazina an'amta alayhim ghayri maghdubi alayhim wala jalin amin waaye su fekkee ne da ngay bind fatiha bi boo àggee ba si iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da nga koy bamtu 12000 fois 12000 fois nga koy bamtu maanaam da ngay bind iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bii ngeen di gis 12000 fois su paree nga continuer iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin amiin ba mu jeex tàkk bu ko defee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bi nag ba fa accès moom ngay bamtu 12000 fois dégg ngeen incha allah su ko defee nag soo paree da ngay am bind yëpp nga def ko si ndox bu sell bu mënee nekk zam-zam sax moo gën. waaw boo amee am zam-zam nga def ko si moo gën waaye boo amee ndox mu set rek nga def ko si bu sell dégg nga su ko defee incha allah nga am saafara si nga si naan di si diw sa yaram waaye nag bët bu set da ngaa war a def 12000 iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da nga koy zikr lay nekk 12000 fois nga koy def soo ko mënta def nga ut ko la ko defal am na ñoo xam ne dañoo tayal si zikr bi te zikr mooy jàppale suru bi su amee foog zikr bi ñëw complété ko mun nga def nag mu jàll loolu mun na nekk waaye zikr bi nag moo koy gën a may doole moo koy gën a may puissance ndaxte lépp loo gis si àddina am na lu koy mu yokk doole am na lu koy may puissance ak lu mu mënti doon nag moo xam matériels yi ñuy liggéey ak matériels yi ñuy kii ak lépp foog mu du dem moom kese foog mu am loo xam ne moo koy complété kon lii ay complété yoo xam ne la mooy complété zikar bi waaw mooy talisman bi wala nga jël tey kii bi yëpp day bu nekk day complété moromam kon da leen ko def saa boo defee zikr bi ba pare rek defal sa ñaana sa soxla si li nga bëgg sa sëy bëgg a sëy wala yu demee noonu incha allah dégg ngeen beneen bi moo nekk nii ngeen di gis bi ayaat bi mu ngi nekk si suratul Taaha muy aaya bi ngeen di dégg muy wala tamuddanna aynayka illa ma mata'na bihi azwajan minhum zahrata alxayaati dunya li naftinahum fihi wa rizqu rabbika xayrun wa abqa ba mu jeex aaya bi ba mu jeex nga koy def su ko defee incha allah lii da nga koy bind juróom-ñaari yoon
aay bi mooy wala tammudanna aynayka illa ma mata'na bihi azwajan minhum zahrata hayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika xayrun wa abqa. dégg ngeen ba mu jeex moom ngay bind juróom-ñaari yoon. su ko defee lii da nga koy jël nga def ko nga ëw ko yow yaa koy ëwal sa bopp nga ut morso bu weex tal bu set wecc nga boole ko ak moom nga ëw ko. soo ko ëwee ba pare nga takk ko dégg nga da nga koy takk si ndigg yow jigéen gi wala yow góor gi ndaxte day valable si yéen ñaar ñëpp nga takk ko si ndigg incha allah. su ko defee bu soobee yàlla yonent bi li nga bëgg si dem sëyi noonu donc am de incha allahu rabbi. waaw beneen mi ngi ñëw vidéo yi jeexagul beneen baa ngi ñëw naa leen ko expliqué waaye bii moom fexe leen seen kéem kattan ngeen jëm ko def. fexe leen seen kéem kattan ngeen jéem a def secret bii seen kéem kattan fexe leen ngeen def ko. bëgg naa la ngeen dem sëy, bëgg naa góor ñi am jabar, bëgg naa jigéen ñi tam am jëkkër. waaw ndax loolu mooy lu ñu yàlla sant. ñu sëy moo gën caaxaan bi, moo gën njaalo bi, moo gën leneen. kon nag comme yàlla moo ñu ko sant nañ ko def. yomb na mu ngi noonu. maa ngi góorgóorlu chaque jour bu ma leen jox secret dama leen jox ñett pour bëgg rek xanaa bu bii jàllut beneen dana jàll. waaw moo tax ma siy sonn te ngeen góorgóorlu di set di sell. képp ku leen di bindal dara fexe leen kooku set sell ragal yàlla. waaw bii ngeen di gis nii bii moom laa leen njëkkoon a présenté moo nekk ni muy carré bi moom da ngeen koy bind 111 fois yaakaar naa mooy téeméer ak fukk ak benn 111 fois ni nga ko gisee nii nga koy bindee carré bi dégg nga wërale ko ak li nga ko wërale noonu mooy 40 fin maa kool dégg nga marajal Bahraini boobu noonu ngeen di gis. léegi soo paree nag lii da nga koy sangoo da ngay am saafara bi nga koy sangoo ba keroog rek muy kii dégg nga si sango di si naan incha allah dégg ngeen. waaw bii moo nekk mooy iyaaka na'budu bi iyaaka nasta'iin bii nag laay taxaw ndaxte parfois nit ñi mu loolu expliqué dañ la war laajaat la iyaaka na'budu bi iyaaka nasta'iin bi rek ngay bind bu 12000 fois mais da ngay bind Fatiha mais bu àggee ba si iyaaka na'budu bi iyaaka nasta'iin moom ngay bamtu 12000 fois nga continuer ba wala daalin amin ba pare nag ngay def zikr bi bu bët bu set ngay def zikr fii ak juróom-ñaari fan iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'iin soo ko mënul nga ut keneen ku la ko defal yéenal la ko mais saa boo paree si zikr bi nag ñaanal li nga bëgg. lii moom amul ay demal ma ñëw incha allah amul demal ma ñëw bu soobee yàlla incha allahu taala di si naan saafara si da nga siy naan di si raay sa yaram. waaw aaya baa ngi nii mooy moo leen aaya moo leen jakkoon jox muy wala tamuddanna aynayka ila ma mata'na bihi azwajan minhum zahrata hayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika xayrun wa abqa. ba mu jeex ngeen bind ko juróom-ñaari yoon su paree nag ngeen def ko saafara astafurlah dama tàmm saafara trop. su paree ngeen def ko téere lii soo ko bindee juróom-ñaari yoon si feuille da nga feuille bu oyof nga bind ko si. su paree nag lii da nga koy jël nga ëwee ko ak kii nu mu tuddati da nga koy ëwee ak morceau bu weex tal nga koy ëwee. su paree nag nga jël ko takk ko seen digg yow góor gi wala yow jigéen gi incha allahu rabbi def leen ko bu soobee yàlla ak yonent bi incha allahu rabbi da ngeen gis li ma leen wax. da ngeen am ay demande waaye demande boobu nag yow nit ki nag yaay xool li gën si yow ak ki gën si yow yàlla moo ko xam wala yow da nga am sa xel nga xool. waaw ndax sëy moom kenn du ko yàkkamti du benn fan du ñaari fan. tey jii maanaam ñuy sëy sax ñoo gën a sonn chaque jour nga gis ko la yónnee message ne la sama jëkkër ji nangam kee ne la man sama jabar ji nangam kon nag sëy dañ koy protéger. sëy jamono ji muy neexee nga si war a jug protéger ko mais doo xaar ba mu métti ba mu naqadi nga dog see jug day xaw a métti. jug leen ngeen protéger seen sëy yi protéger seen bopp protéger seen famille protéger seen lépp ba nga xamante ni tey shayatin yeeg nit yi nga xamante ni tey ay yàq leen tax a jóge duñ ci mën dara. dégg nga ndax jàmm si la lépp xaj te man jàmm laa bëgg ñëpp am ko. képp koo xamante ni mu ngi may suivre yaakaar ma rek incha allahu rabi maa ngi ñaan si yàlla sa aajo boo mënti am yal na ko yàlla faj. waaw bëgg naa leen lool sopp naa leen te su ma sañoon du ngeen am benn jafe-jafe seen àddina. waaw su ma sañoon benn jafe-jafe da ngeen ko am seen àddina. kontaan naa si yéen lool gis naa message yi gis naa appel yi gis naa tamit jëflante bi ñuy jëflante ñu ngi ci sant yàlla te di ñaan yàlla tamit mu bañ a yem fii di ñaan yàlla mu gën a continuer ci zaahir ak ci baatin. yàlla buur bu màgg la yéen yàlla dafa ñu jàmm dafa leen jàmm yéen yàlla fajal leen seen aajo yi ñëpp ci zaahir ak ci baatin guddal fan yi wër a cër yi yokk xéwal yi incha allahu taala kontaan naa lool si yéen
di leen wax ne tey moom secret yi leen leen indiloon di leen rappeler itam jaaro yi mu ngi nii jaaro yi ñuy sëy jaaro yaa ngi nii ñuy sëy laa wax ñi nga xam ne ñu ngi nekk si ménage di sëy ñuy sëy jaaro yaa ngi nii ñi nga xam ne dañoo nekk tam si ay diggante jaaro yaa ngi nii am na lu ñu si liggéey loo xam ne si wàllu mahabba lay nekk maanaam mbëggeel yow ki ngay nekkal incha allah waaw kon mu ngi noonu secret yi leen leen indiloon muy ñett bii 111 fois ngeen koy bind def ko si saafara di ko raayoo di si naan tuuti beneen bi la joxoon mais yaakaar naa bi yaakaar na saxin saafara lay nekk di ko naan di si sangu di def zikir bi 12000 fois yaakaar naa bu yaakaar na saxin dégg nga beneen ay balaa tamu dana bi ba ab xaa bi foofu noonu tam da nga koy bind juróom-ñaari yoon di ko nga takk ko ooyee ko ak morso bu weex kon ñu ngi yem fii ñu ngi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.